Fall xam te ni Serigne Cheikh Abdou Fall jëm la joo xamante ni macha allah fa tabarakallahu yàlla moo ko boole ak man mu ne ma nag su ma dikkee fi nga xamante ne mooy Ndakaaru su may dem fi nga xamante ne moom mooy soxna Nogaye dama ànd ak kenn ku dul yow ak samay waa kër baay mu doon loo xam ne wax dëgg yàlla fépp foo xam rek macha allah wala fépp foo xalaat rek macha allah dinañ ci teew ci képp koo xamante ne njabootu Serigne Abdoulaye Fall Ndar nga rawatina njabootu waa kër Mame Cheikh Fall gépp ak képp koo xamante ne bokk ci njabootu Cheikhul Khadim te incha allah ci kàttanu yàlla nee na mi ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di la ñaanal ndax kóllëre gi nga xamante ni seen ñaari wajur yi amoon na ko kóllëre googu noonu la gën a bëgg la gën a bëgg maanaam macha allah ñu feddali kóllëre gi nee na bëgg na ci nag bépp mbokk boo xamante ne am na ko ci rek ñëpp ñu xamante ñu jàppante nga xamante ne seen Abdoulaye Fall Ndar jëmb la joo xamante ne bu dëgg yàlla wala fi njaay ne lu fa jiwoo jugul jeexu fa c'est le maam surtout koy jël donc Serigne Cheikh Abdou Fall yi macha allah nee na lépp loo xamante ne rek macha allah xalaat nga ko rek wax dëgg yàlla yéene boobu am na ko ci yow